gànnaar ak jolof lu ci nekk ay étape la yoo xam ne maanaam étape yi sëriñ bi jaar ci dundam nga xam ne buñ doon séddale ñi nekk ci ñi toppoon sëñ bi ci ay murit dañuy wax ne ñi nekkoon jolof wala ñi jiitu géej gi wala catégorie yooyu kon moom bi sëñ bi nekk Mauritanie ma nga fa bi sëñ bi nekk jolof mi ngi fi bi muy ñëw njaareem mu ànd ak moom ñëw kon kooku tër bi yow sëriñ bi daan ko digal li muy digal bu fekkee abonné goo maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi noonu ko sëñ Abdou Lahad wax ne mboolem ko sëñ bi jur ñëw nga jaay njureel gi doonub taalibe bi mu di la digal li muy digal taalibe bi kon noonee ni la defoon sëñ Moussa bu sëñ Tuubaa jël waaye di am na ko am suñu ko liggéey daa teel a dal ci tool bi te teel a dégg sëñ bi te amu fit am jom nangoo liggéey loolu may na ko lu bare bare ndax moom ci boppam da daan wax ne lépp lu fi waay liggéey ba Cheikh ba nga koy liggéey maag yow a ko ànd ma ëppalee la nag njureel gi loolu te dana firndew daal ni nañ dem ci curi ba mooy fañ daan yeew fas yi ñuy jox sëñ bi ni fas bu fa waay indi naa fu ko gën ñu nañ dem ci néeg yi néeg bu ko waay takkal naa ko néeg bu ko gën nañ dem ca sàq ya sàq bu fa waay indi naa fu mu ko ëpp nañ dem ca kamil ya kenn daquma bind kenn gënuma rafet te kenn ëpp ma kamil yo gën loolu nag moo doon wan ni kon doon na liggéey ni nga xamante ni ni noonu la ñëpp doon liggéey njureel ko door caa dolli Cheikh Mouhamadul Moustapha mu doonoon taalibe Serigne Touba boo xam ne kooku gëmoon la lool jaayante woon ak moom jaayoon nit ak njureelam jëndee ko taalibe mosula wuuteeg moom ci dara sëriñ bi it bàyyi woon ko xel lool joxoon ko cër lool ba ni mu doonee borom Touba keroog ba mu wutoo Xaadimu Rasuul ci yoon wi ci la dalal xel yu bari ngir na mu jëfe ci la ko sëriñ bi dénkoon mu fexe ba yóbbu sëriñ Touba ci dëkkam bi nga xam ne mooy li ko gënal ci kaw suuf te xat damul waaye loolu lépp nag wakkiirlu gu mu wakkiirlu ci yàlla ak wóolu gu mu amoon ci ne sëriñ Touba de bu digle mukk lu mu dul def tax na mu am ci ndam lu rëy mu jiital ko ci baatin lu mu dol islaam huwal waarisu ginnaaw boo xamante ne ni sëriñ bi jóge na ci Jolof jëm si njaareem itam dañoo ànd ak moom ñëw njaareem nekk fa ak ñoom laata loolu itam fekk na sëriñ bi waxoon maam Thierno ne ko na yóbbu njaboot ki Touba foofaay kër ga fa laa jëm si waaye bu seen kër yi taqaloo nañu dàndante loolu lépp itam doon ay taxawaay rek ak ay junj yoo xamante ne ni sëriñ bi jubluwaayam ginnaaw boo xamante ne ni sëriñ bi ñëw na njaareem it ñoom it ñu ñëw fa nekk mu yabal leen Touba mu leen yabalee Touba ab diir sëñ bi neen dama bëgg ngeen génn dëkk ba wuti ay kër ca la lu soriwul dëkk ba sama jumaa joojee ma fay def bu paree ngeen di fa jóge di julli si sëñ Modou Moussa Anafa sëñ Fallou mii ni bëgg démb doon na doxantu ba àgg ci ak pël bu ñëwoon dindi waxtaan naa ñoom ba dogal nañ ko fa loole man ko noonu la defa man ko daal koy roy ko ci loolu yi itam bu leen soree te bu leen sori Touba tey liggéey ci jàmm kenn ku ci mu daal lay digal ci ñëw sanc dëkk bi nga xam ne mooy Xusnu Maab di tundoo di mook Cheikh Mamadou Fadil ak Serigne Massamba ak sëñ ma Roqay Bousso Serigne Massamba sanc Daaru Karim Serigne Fallou sanc Ndindi Serigne ma Roqay Bousso sanc Daaru Xadim loolu lépp rek Serigne bi defu ko rek ngir joxoñ ko ngir won ko ne ko gannaaw bu ko wanee ne da ngaa war a dëkk Touba fu ma jege muy Touba dëkkub sëñ bee mu dëkkloo ko Xusnu Maab waaye itam këram gi ci njaariñ fi sëriñ bi nekkoon résidence surveillée bi ñu ko fa indee ci kër gu mag mu jox ko ndigal mu dëkk ci wetam. yooyu doon ay barab yoo xamante ne ni dañ fay liggéey di yot sëriñ bi di fa jaamu yàlla di fa tarbiya itam fere yi nga xamante ne ni ñoom lañ leen booleel ngir ñu war leen a taxaw loola di itam aw jàngalin woon war a fàttali ci yokk yoon wi ak doxal ko ndax ñoom bokk na ci yàqali yoon wi dëkk yooyu ñuy sanc ak nit ñoo ñi nga xamante ni ñu ngi leen di taxaw bañ mën a jaamu yàlla mën a liggéey lu sàmm seen ngor
sàmm seen diine. ci lañuy dem di siyaare ji di liggéey di ñuy def ba sëñ Gaawaan ñu toll nii mu toll xëy sëñ ci dëkk bu ñuy wax Ñaaxeen genn wàll gépp jublu ci moom du dul jeex moo sëñ Moussa ba ñëw mën ko gërëm naa la maa ngi dimbale sëñ Bamba ci gërëm li mu la gërëm sëñ Tuubaa sax kenn du ko dimbale nu ñëpp lu ñu yor moo la ko yor waaye dama koy santewaat lii ci yow mii di suñu taw te mel na nga mel jox naa la ñaareel waaw. Cheikh Mouhamadul Moustapha wéyal nag sàncum dëkk yi loolu lépp indil ko ak xir rek ci liggéeyal sëñ Tuubaa muy sànc ay dëkk lu mel ne Nayde lu mel ne Polle lu mel ne Jëmwel yi lu mel ne Touba Kayel yooyu yëpp ay dëkk la yoo xamante ni ci nekkuk sëriñ bi la ko sañ ba xabaal yooyu yëpp ay dëkk la yoo xamante ne ni lépp lu mu fa mos a amee jox na ko sëñ Tuubaa mboolem ñoom fa àndaloon di liggéey itam amu ci benn ci liggéey boo xamante ne ni mooy na sëriñ bi. waaye sëriñ bi nee na sëriñ Tuubaa bu demee ndekki na ca Modou Moustapha amee la ci sëñ Amsatu Jaxate wax nee na keroog ba nga xëyee sëñ Modou Moustapha ñëw na fii woolu ma dikk ma ne ma dama laa bëgg a yónni ci sëñ Tuubaa te nooy ànd moom dikk na ko am na gan gu ñu naan Mouhamadou ba nga ca buntu ba di la nuyu tey siyaare tey feddali taalibe tey feddali yeesal pëstéefa ba kóoluteem mburu mii nag moo koy joxe nee na nag mu ngi sàkku ngërëmal sunu borom ci yow sëñ bi ne ko Mouhamadou nu mu sant mu ne ko foofu kat la yemal man mu ne ko fu mu bàyyi ko mu ne ko non waaw de mu fu mu dugal bu daal mu sëñ bi ne ko baax am surtout man ma ko demal daal ma ko barab sangam dama wut ko yóbbu ne ma dem ñu ne koy te ba ngay dem daf mën a am surtout man ko Mbàkke mën a foofu yi ma la yónni boo demee ba ñëw boo ma fi jiitoo lii moo la fi jiitoo léegi mooy lettre boobu mu bindoon tey wax ci biir naa ko jaaxaltu fi yadil xaamil maa fi suuratil qadr ngir war ma ji mu am diggam ak sëriñ bi ak nëbb gi mi nëbb li mu joxe moo tax mu ne ko def naa ci lim buy tolloog la ci suuratul qadr alfu jooje rek la ci jublu. mu ne dem ko ma ñëw mu ne waaw anam ma ne ko maa ngi xool sotti mu ne ana mburu ma la doon wax ma ne ko mi ngi nii ji ngi si mu ne sotti ko ma sotti ko ma ñu ko wax mu doon ma ñu ko mën a alfu la mu ne alfu mu ne waaw nee na foofu xaj ma nga tedd yaa ngi ma tey ndax yàlla la ndax yàlla la am sa xam nga dafa ma ndax yàlla ko déedéet mu ne ko kii lay jox lii day diiru juróom-ñetti at yi ma am si géej gi waxtu bu ne mu ñëw ko ma bëggoon rek nga dimbali ma yen bi nga yenn ko att naa ko te yaa tax